da len ko wax di yag na len ko wax ngeen am nga am taw def rek lu ko may khas lañu am ñam ñu fetti nek le gëna xass deg ci xass yi khas lañu am assalamu alaykum wa rahmatullah wajju bi ñu bëgg tewlu itam kiko def ñu gox serign diine lay bok ci njabotuk layen sekkon waxtaan ak serign al-hasan salam jagn mi demone kërëm mu xamal ko ni xamna serign al-hasan salam do ci ndé essé rek ñu bokk ko tewlu non ñepp bismillah keur cheikh lay comme ay layen lañu guddé aljumu bu fa dajé fofu lañu tok di zikkar ak yoy mom mo mais dal limu la mëna wax moy man bu man bima koy mujjé gis man ko gissé daru keur pa bi ñuy wax pa job bobu mo doon liggéey bienderie université de dakar kudd da job daru la dekon ci boru jak daru bi nonu fofu la ko mujjé gissé bima ko fa gissé ma ngi and ak sidat fay ak via ba waye li ma la wax sank bi mom momako wax gemeñum sama nop ken netti wumako nenama ndax am nga keur ci kaw kaw ga maniko dedet muni man ndax am nga fa ay mbokk maniko waw muni fexel nga wut fa keur maniko waw muni man ndax dakaru gi maniko waw muni bes dina ñew kuy dund dina fi ñeeku de wallahi alazim momako muni ma ngente yi ngente ni te takante wuy dina waw muni ma mbeddama bu fa jaar bu fa dem lek ya bu ca lek ko xamne fa lay joge nga xamne fa lay joge mu tassé ak yow bu la joxé loxo bu ko jox loxo lolou momako wax ci élection yi muy Ablaye Wade ak Abdou Diouf mom momu ñëk wax né élection yi xajul ñew momu ñëk wax né ku tuddu Abdou Dey moy togaat bobu élection yi xajul ñew ñuy wax ba jëm ci lolou mu ñu lolou day jarul ngeen di ci wax xamna ni day ki ci tuddu abdou moy togal te wallahi non la dem bañu defé élection abdou diouf mo fal wat lolou waxnama ko te lima lay sédel moy ansane lu mu wax rek deug la dama am sama ben xarit daf ko don ñando pour liguey muniko yow pour nga am liguey il faut sa yaay balu ak sa papa ndax bi la sa yaay eumbe dafa waxante ak sa papa xolam ki sa papa diko passé lo yérem mu tay ko lak ko te bogo mi ngi la eumbe bo dem jënd yéré bo de jëndul pis ñu ñaw ko bamu rafet nga jox ko sa yaay mu tuubal sa bay do am liguey legui waji tamit dem laaj ko yaayam niko man de li musuma ko wax mbindef xawma nak no def ko ba xam ko ak ku la ko wax muniko dama lay laaj ndax amna wala amul muniko lolay ab lol mom amna lol mom aqiqa la amna wa dama meron rek wa ki say bu mu dem dafa jënd tissu jox ko yaayam mu dem ñawl ko mu ñew tuubal bayam mais bamu ko tuubale bamu ñewate ko ne di nga am liggey ñen fukki fan ak juroom nga fay liggey dinañ la dakk di nga am benen liggey bobu moy sa liggey mo bo fa nekké di moy yalla di nga dem ba xat no lay tane wax na ko xam nga nit bu démé bay xaru waw xajé ko tane waw lamu waxo ñoon wallahi waja mujjina fa mu nek day am khalis bu fu nek lay joge mais ba mu ci amé problème dafa dem ba nara xar yoyu xet yoyu limu ci leral doomi adam yi limu len ci dimbali du jeex du xaj on amna ben soxna bu fa ñew doomam di def examen mom sax cheikh lay la doon waxal nit ne ko bu ko ñaanal bu
ko ñaanal cheikh lay pikine waaw mu ni lay bu ko ñaanal na bayyi jëkërëm ji bu muy ba nuppi bu doon wax fi fi ni liñuy wax du fi jeex amna sam ben xarit mamam imam la won saint louis mais dafa julé won ko xamné dañ doon natable ndax julit la wala du julit mu jël responsabilité julé ko du ñëw ñu sikar ba paré mu ni ko yow amna sa mam mo xamné ma nga ñu jëng sawara ndax dafa julé won ko xamné dara woorul ni julit la mu jël responsabilité julé ko lool motax ñam ko jëng sawara bu ngeen ko défalé nangam ak nangam ak nangam yalla dina ko jéggal mu dem ci mamam waji da dem ci mamam laaj ko mam ni ko ah lool de ay la yewen lu am la histoire bu mag la won sax wi lool foko déggé mu ni ko man dama lay laaj rek nga wax ma ndax dëgg la wala du dëgg mu ni ko wax dëgg yalla dëgg la après ci lañ ko défal tamit ñu défal ko ko non lañ ko jéggalé ci mbugal lu mu nekkon mais dal dama lay xamal ni lu mu la wax dëgg la wallahi alazim lu mu la wax dëgg la yo nak nga jaar ak mom waaw man suma jaar ak mom moy lima la wax ni rek lool lama jott wax dal amna yeneen yo xamne nak munu mako wax mom hein est ce que da jaar rek ci arrangement yi man deet bi mane bi ma téré yoyu mu ma téré mala netti non waaw yoyu mom téré namako waaw dama am sama xam nga gis nga amna sama ben papay xarit mom xaritam la won koku daf dan def ay ñaan bur foot le deuk gambe xaritam la won ni tudde nako dom dom bu ko tudde mom mo la mag alsan mais koku tok na mu san salam lu mu la wax deug la man ko am mu ni mod bu ci am xel ñaar bu la waxe nang ko limu la wax nang ko gem ni ngay gemé alcorane bi ndax limu la wax deug la amul len lumuy wax lo xamné doko gis man nak anama xamna ko diiné lay la tuddu diiné lay diiné lay bismillah ngesan ak sen gisante gi ndek ak ndax mom dara ñew fi mom de fi mo su fe ñew waye dama dal boba dama don liggéey marché 5 mu ñew fa lay waxtaan ni fofa la sunu xamanté tambalé bi yalla dogalé ma ñibi ci yi mo joggé fi dem jërem ci mom bama démé jël taxi mu yobbu mo ci mom lay waxtaan boba ki sama mag moko yoron mu né ma man nga ci jotté waya toom du ngeen jikam de man nga koy tuddé wala sat na dof ba mu dé est-ce que waye wax bobé ma faté ko jappumako ba nam ko waxé won doom ju goor lañu jikam waye wér bu ma déna amuko fi sa bam data dem fegnaal na yefi ndof daldi waccum liggé tuddé ko kon jotuma ko won tuddé sama mag gi momon kër gi gi ma ñakoon ci gëj gi la ko tudde woon boo lan waxante woon fàtte na ko waaye bi mu defee na ma ko waxe woon rek la sama xel demaat booba kii ñëwee ma daal di ko koy tudde ah waaw loolu daal moo doon suñ kële ma di fa dem ak a ñëw ah waaw loolu na sama xel kuléré wu baax woo xam ne ni xamna ci mom bu la ne jak xamna la sa yaay ambe won xam li nga nek yow mi fi ntol lolu xamna ko ci mom ah waaw xamna na mom wali kamal la mom ah waaw seigneur sen wali kamal la ndax ko mu sa gis mu joko deg ngeen ta sa ben bis nga wax ko la ko yaayam ambe won ak lam ko boté won ak fi nga jaar ak fi nga toll lolou nitu ci sa xamuko ah waaw lolou daal mom xamna ko ci mom ah waaw
xamna ni dal ab yaram la mom kon di ngeen gisante beuri wut non dede tax ko bari de waye na joge na fi ba dem keuram waaw marché seng la xamanté nak mu fekk mo doon la gey fofu bobu waaw waye bu yalla dogalé ma ñibi ci fi ma jël auto ba yegg ñeerem ba ma démé ba ca juma ja mo wacc jël taxi mu yobbu mu ba keuram waaw fofu da lañ xamanté ben ñam bu ngi rek no nga jox ziaré ci ko waaw marché seng dañ la bolé mom wala da ngay da dox dajé rek marché seng dafa dikoon so ben bu jaay kat mu dal fofu di waxtaan ñu wax mako ma dem neeyu ko waaw ñu ngi xamanté waaw fofu lañ xamanté ah señ adama lolu mouride yi wax naan armée keur gu mag yi kun fi sul nga dem aljana degna ko ci salam mañu wajuru goor señ assane salam ak sama nop nga xamne da tok ma seuss ci mom wax mako dama armée de ndiar mi kun fi sul aljana la jëm ni lam ko waxe nak señ adama dama lay netale histoire bi nimu demé kuñu wax mère Assou Ndiaye mam Assou Ndiaye tala wax na mam lon ci ñun mo daan jaay jaaf ci création joba sek waaw mère Assou Ndiaye mom bam nelawé ñu téeku ci biir kër gi xamoonu jamono ay xalé lam waaw bu nit Moussa Fatou ci kër waxuma la dugg ci kër ga way mbedd ba taxtu fa nango romb biñu yoxone mère bi dafa nelaw ñu yegal ko wa koñ bi yépp koñ ñepp ñew ko non ñuy def tok ci buntu kër bi ñukoy wajjar pour yobbuko armée ya señ adama bi mbolo mi togué ci buntu kër bi ñepp tok man ma ngi togon buntu kër batterie yi ci benn banc bo xam nañ ko tabax wa yakana ku xam ba batterie yi ay jamono xam ni buntu kërëm amono benn banc bu fa nek buñ tabax man ci la tok kër batterie nak mo takalo kër soxna si ma lay wax muy soxna Assou Ndiaye mi nelaw bima toge fofu mbolo mi tok ne ci buntu keur Assou Ndiaye serigne assane salam mu baxma mu selma joge ci keureum di ñew mu ngi genn ci digeunte keur Aliou Mbow gogou ak keur Badara Dieye dina wolbit non muy def dal di jubal ci mbolo mi bim ñew ba fekk bama tok ci banu baye Badara Dieye ba ma lay wax mu ne assalamu alaykum ma dal di jog ñew nako baye assane salam mon ma kogu manako pap ngom doomu adama ngom ndax da don suma wulere papa da xamantou sama papa bu baax non la ba ci dan titre suma ne ko salam rek nako mala doomu adama ngom mon ana sa baye manako mo ci kër ga mu daldi tok ci ban bi ma togon banu tabax bi mu tok ma tok ci kaw tok ak mom mang koy tup diko jéggalu ñak xam rek ndax bu don tay ci bu baye assane toge ci kaw ci souf lay tok bu ko nexe tax mu jël ay tankam tek sama ko waye bobu tamit nak xale la bim ñe tok sama wet na ma ana sonu ci genn nañ ko wala genné guñ ko bu daan wax dënd bi day rir ba assane salam li ma la lu leer la tok ci ko baye ma tok seus ko mu ne ma ana sonu ci genn nañ ko mu ngi biir manako waaw yaakar na mu ngi biir mu ne ma fuñ koy denc manako yaakar na kër gum nga lañ koy denc mu ne fofu kuñ fu denc aljana nga jëm kun fa denc aljana nga jëm kun fa denc aljana nga jëm wona serigne salim mbake baye assane salam mom wax li di tamalo wona serigne adama salam ah comme que yow dama gis ngay liggey bu reuy ci sa wajur bu gor wi yalna yalla baye la fi guddal sa fan yokku sa katan te li baye assane salam wax nam ko ci sama nop ma deg ci lamagnam ken nitilumako man pam ngom lako baye sal wax kon nak warna ko témoignewat wona la ko wax deugalal le ne le mouride li ñuy wax ci kër gu mag gi nan kun fi denc aljana nga jëm amna tax ñu nan bu la fi dencé suba aljana ngay yendo ci bu la fi dencé ngon aljana ngay fanani waye sa wajuru bax wa serigne assane salam taxna ma gëm ko serigne adama am nga wajuru bax wa wo xamni ndaysan ni nga ko wax rek maam dafa laqatu ba dem lolo ko sobon lolo la beggone non la ko beggewon non la ko suñu borom tamit doxale
Seigne Hassan Sab wajuru bax wa Seigne Hassan Salam li Seigne Sy def ni mom Salam daw ko def xus ci mbolo jeulal ses tegal la nga tok ci kaw musuko def gis nga lima lay wax ni bim ñew bu jum mbolo me ci man la yam ta Baye Hassan Salam boba mu ngi fess del ak may suñu borom wallahi ño bokk ba tok ni mu tok ma tok tabu ko neexot ag ci bir mbolama ñu gënal ko ses wala ñu gënal ko ban ndax boba Seigne Hassan Salam ku jakkar ak mom lo ndalaw lu sa xol dé di nga xamni ki nitu yalla la lool mom man xamal nako sax man mom fo Moussa Diakar mom xamna ni Seigne Hassan Salam mi nitu yalla la Seigne Hassan bu daan dox day wabalé tanki manam mom Seigne Hassan bu daan dox day tanki day numa la ko meuna waxe moy wabalé tanki da ko day mel kuy an fi diko dajalé moy dox ne sa nak di wabalé nga am boko daan xore xamni ki nitu yalla la ma ngi deglu sa ben interview ci ben télévision pour la sesse won ci kër gi ma ngi deg nga wax nan Seigne Hassan Salam boko Moussa di nuyu tak lam wala nga tak chaîne mom lay jëk xëc daggo soko wax ak yow lolu ba tay man mi mat na ci sédé li tax ma koy netalé dama bëgg ku dégg waxtaan wi bu wax ci ëssé ci yow nga ñaanal ma fofu ma jaar ak Baye Hassan bu fekké loora ngay at na ci yalla nam ko sama yalla nam ko yalla jéggal ci barkep Seydina Hassan Salam ci barkep Serigne Touba dafa am xewu Moussa am boyen ngenté la won xama jamono yoy ku amone kenté da ngay def musique yendo ngenté la boyen la won ci boulevard bi bin ko def mbolo mi tok ma ngi tak ben chaîne bu tijj ndax jamono yoy lolo xewon da ngay tak chaîne def ci cœur bu guddou jamono bo disco man dum la ko man waxe di doser mbolo mu bari ño fa nekkon dama yakar nak xamna bu fekke tamit man dongu takuma fa sen xamna ma fa gënon na dijj la sen lolum leer na ma nañ Baye Hassan xoss mbolo mi di yoot ba ci man mi wax ak yow ni Baye Hassan na tey ci yeen gi ci sama loxo bes ko tey ma gesso ci yeen gi dafa deugar da ko bu ko na tag waye ci yeen gi da deugar limay wax yalla rek la koy sédel waye dag nako nak ndax mu ngi ko dagge ci couber gi tecc sen gi mo bob fofu la mo kalartiku mu dag ma gesso muy Baye Hassan Salam mayam ci mom ak jëm ji man mom jëmmi Baye Hassan man dama xuma kan way man jëmmi Baye Hassan dama musa jaxal bima yeme ci jëm ji ma tit mu jël cien gi nama cien baxut ngëb ko bim ko ngëbé ma xol loxo bi gis loxo bi baram bi man xaw mel lu dag bu meuna xaw baynaac na ko wax rek ndax man na suma ko netale ni bu ko gor yalla yi soppe Baye Hassan Salam yi degge ak ñi bëgg Baye Hassan Salam man na dinañ ma ñaanal bu fekke loora ngay amon na ci boba bamay nek xalé man na yalla dinañ ko jéggal ndax nitu yalla ku talni Baye Hassan Salam bu la dé téré lu yalla téré ba loxom gañu ci bam naac lool kum titelu tamit do nit man bu dé deugul yalla bëgg rek tit naac Seigne Adama gis nga audio bi mala koy envoyer 2 heures lan xoma 3 heures lan mo jot 3 heures 24 la envoyer audio bi ma top ko bim xecce cene bi bam tag ma xol loxo bi mu nacc ma top ko Baye Hassan mu na ci bir xewi nan ma cene baxul ma top ko muy dak jigen ñi meso rut ak ci tak cene dem mu koy dag ma top ko rek Baye Hassan ma xol mu ne ma duma la ko jox man ko Baye Hassan waxuma lolu mu ne lo wax kon man ko sa loxo bi dag lay wax da mel lim ngi nacc wallahi billahi barke borom Touba dima len di netli ni la amé wallahi lu nit man fa na fen xana do fenal Baye Hassan Salam manako Baye Hassan man waxuma cien gi sa loxo bi lay wax mu ni ni baram bi xol ne ali man ko amone ma li du dara manako Baye Hassan jegal ma de dama xamone bax jegal na mam det motax li Seigne Adama ma tassare ko ak yow di deugal tamit wax joji nga xamni tien mom nangul ton gor gu ko tak ñuy dem ay jamono lima leen tel ni batay Adama Salam jeexagul de ñu dem ay jamono
yakarna damay baña fan ndax boy netale walu yow nit ku bax da ngay tey ci wax ji ni dam ay jamono ku ñu wax saylo ke marché ndume job place la fa yoron legui da seyna touba jilewon ay sen xuma fan la ko jelon diko jaay cien yu rafet dama yag beug cien man pam gom ma dem waxalati avancé cien ga cien or la won ma avancé ñett jooni xawma ñett juna jurum ben téme damay baña fan ne ko jappal ma cien gi damay bañ mu reccima bi la bëgg après na la motali suma lijeenté lima lijeenté waat te jamono yoy nak ñett jooni ak jamono yi bokku ndax lima lay net ni lu mu neew yakarna appu na fanera wala ci lay yam wala bu lay mangi tamit tout lay mangi wa ñaar fakk yi dal tek na mom dama yalla jéggal ma dem dugg biir masse di lijeenti ci lijeenti ba am lu mo tole cien gi ñew ci saylo saylo dama xamul li ma wax ni dana ko fatali ko mu fatali ko way man fatewumako manako say ana cien gi munuma cien gaangi ni manako indina motali bi dama xamul motali bi ñaat la mako fatte jox ma sama cien saylo jël cien gi sebi say geeta cien gi jox ma bima say joxe cien gi wallahi bima jëlé cien gi ba tak ko sama baat dafa melni jaan la lema sama baat barke borom touba billah dama ko fatte mukk ma gaw rek ci cien gi mu dañ 100 baat ma lem ko bam jek ma joxat ko soylo munam pabli na manako jëlal cien gi man fatina ni baye assane salam dama tarawon sen munama ah mun manako lima la avanson yakana ñet juddal la munam munako jëlal mayena lako li témoignage si man man nako def ci baye assane salam waye ni lima ci gëna ñor tamit lan ko fatte moy cien gogum xoccun sa baat bi ba loxo bi dag ma ngi ñaan wax ji kum es ci yow rek nak ma ñaanal mo baña doon ay loranga ci man na am putal ni mom ah bu lay tere tere yalla ba gañu ca mom nak neena ma li yamu solo da dama ko top ko rek basan wax basan xolal ma munama duma la ko jox manako man basan waxuma cien gi sa loxo bi lay wax mune ni loxo bi xol ni ala li du dara lool nak daf ma tital daf ma def sok bu de deugal yalla bëgg waaw di ñaanal tamit nak mbolo mepp rek di ñaanal tamit seigne adama salam ak mbolo mi andal liggey bi yeb yalla yalla jappale len seigne adama li dal ma ngi ni di lako soga rafale dama teud ba sonu munuma nelaw don deglu say waxtan ah ma xamni li nak waratuma ko denc motax ma gennako waaw amatuma droit denc ko na dama deglu say waxtan ba heure bi il est 3h quelque ma jog japp tok nak bëss sama téléphone nak na la ko netali jël jëf salam assalamu alaykum wa rahmatullah wala ma téel la ko sax bu gëna déggé Seigne Assane Salam day man sama benn jaay bu ñu wax Abdou Thion té mu dëkk ci kër gu mag ci ndiarém mo boole won ak mom booba nak dafa ñew mbuur fekk ma fa fekk ba man ma ngi mbuur booba fa la nekk 1972 waaw mu ñu mar bana pi deng mam bi ñu waxtane bo waxtane bi jeex munima amar munima na nga ñew ndiarém siyar Seigne Alassane Salam bu fa ñewé munima da na la wax lo xamni li da nga ni dengam ki yeex na ko xam man ko insha Allah da na fa ñew ñu tek ci ay fan ma xeyo mbur egg ñew ndiarém bima ñewé ndiarém ci garage bi fekk nak mom daf lan voyager di dem akadik fekk mom mu nekk fa ma dal jël taxi nak ko xam nga kër gi ñu wax Seigne Alassane Salam munima wa man ko yobuma fa o voiture dama jom voiture bima ñewé de nga ba ñu duggu ci kër gi ma ñew ba jubu neegam li tollu ci juroom ñaari meter juroom ñetti meter mané assalamu alaykum mu dal di ni rido bi tani wa alaykum salam bismillah ma ñew dal di tok ma ñew bëgga tok ci su mëna togal ci lal bi muy lal bu ndaw bu nekk ci wétam ñu ko ma ndax ne mena ma tok ci su ma togal balako sant ma dal di tok ci lal ba mu dal ni may ni ni ma yow de ci ligéyum day mi ngi ni ñu sa ligéyum day ngi ni ñu bind ci sab jeex sa nday dafa nango joxe ñam ki moko jur mo jur ki man nañu ma sédé lo rek mo run ligéyum lu ma sa togg rek joxe ko de nga ma xol bi sédd na du ko lek du ca lek sax lool la ma wax la ma jëk wax daal me nga gor gor lu baax naaw
muna de ngam ana sa bay mun ko sama bay di dafa genn aduna ci at ye muné ma nga aljana de muné ko alhamdulillah rabbil alamin muné ma ah nga gor gorlu bu bax nak amna bakkar bu su digenté ak yalla bo xamni bi mi ngi ci yow waya da nga la wax likoy safara wa mun ma gudju ci biir gu nek nga julli jurom ben raka raka bu nga jang jurom ñaari ikhlas boko defé sunu borom no la ko baal man ko alhamdulillah rabbil alamin santana yalla sant yalla bu bax moy kene bu ñëkke gi ci rek lool la la di wax mun ko man nak dama bëgg nga ñaanal ma munima na la ñaanal dal di mëni xam nga gor gu ñu wax bashiru sila man ko koku de xamna ko ndax sore wuñu kër gi ma dëkk sax ak kër gi mu dëkk ci mbour ak chef de quartier la munima bo démé nga dem ba jox sama su mbax sa nga ne ko nako jegg ndax ñang koy isab wallahi mo mako wax ñang koy isab xam nga lo wara isab ba manika mo da fété won ak soxna ndaw sa rek bayiku makka fe ci lolu lako yalla isab bu ko soxna sa balé nak dañ ko bayyi naw yo wax ko lo di señ bi de nga mam alhamdullilah rabbil alamin bu ma démé dana ko wax bama démé de nga am mom ci waxum gisumako ma gis domam maniko waxatal sa yaay niko te sama ak ben borom xam xam neenama amna bakkar budu su digeenté mo ak borom kërëm nak ko jéggal su ko jéggalé ngay dal ak yalla dana ko bal fofu rek la yam ak wax nak mune ma inshallah mo dina ko sama yaay man ko kon de nga baxna lolou moy joon mo fa jëkke dem yow ni ñaarël ba sama rek yi mo yone ben auto ca France bo ma nga France difa liggéey ma yobbu auto ba ca mom nga ba nga ñaan mo auto mom neexula ñaanal tadi ma yow mi degeul ba nga accident ci degeul ba nga accident ci auto waye dama xey taxaw fi di doxantu seen ben loxo bu guddu ci asaman mu yor de nga mu yor ab drapeau ñu bindi ci li de kuko tak do accident li de kuko tak do accident neena ma man neena ma dal di ñew dal di koy bindi fi dal di ko fi dal di ko fi tek dalima yow mi gënal accident ci auto waye lool man ko dama bëggoon nga jox mako ma soti ko ndax man ko yobbu diko def ko galaj dal mune ma jox na la ko waye nak koko jox de na la jox ñaar fukki jërem de téré yoy bu fi mu nek man koy bind waye dañ ma ci rang waye duma ci yok 15 ni leen de am naño xam dañ koy joggi ci man diko jaayé ben témèr ben ñaari témèr dengam ben témèr ben ñaar témèr waye dama leen kudik man jëndu def nga ko ngir dan dama koy def ngir ndigalel kima ko joxon rek waaw diko ki bon yoonu ñaarel ba sama sonu su mak bajini ki sonu aram wa bajini kele la dengam sama sonu su mak bajini ki dafa am tuuma ju ko men moromam tuuma lon ci mbuur tuuma ju reuy moy sama sonu su mak mi ngi fi ci keur gu mag gi mu nakari ko lol metti ko mu ko joye rek ma am benn bis maniko kayu dem de ngam jaarem de ngam am nga yobal ci seigne al salam de ngam am buñu deme mu ñaanal la ndax de ngam am ki wax tam lay gif wallahi al asim c'est que bobu rek dama koy testé ndax limay deg bis bu nek de ngam atun dumo ko sama digënté yalla rek lay wax nak ban deme ba tok nu yok mom fekk mu tok ci golal bi mu ko togal tok munima ki sa soxna maniko waaw ki de sama xam da nga and ak mom ñew fi maniko waaw munima ji jigeene duma yalla mukk duma yalla mukk tuma jojo ñuko tomaron ci lolu nak ci lako yalla ñu yobbo aljana wallahi alasim wallahi asim ndegam lolu wax wallahi fekk bobu ko tuma lon nit bo ma mom la ñom ñaar la bo le yor man ko kone ya deg lolou mune am ko dem kon yow legi sax der set na recc waaw mune am ko dengam legi nak buñ delo waté bañu bi rek de nga mam nga xamni de nga yow de nga li nga goon mom am nga ko buñ delo waté bañu bi ka ko tuma lon tuma taxawuma nima de nga dag may yobbu de nga mam ci sey alson waaw man ko bismillah ñu am bis ñu japp bis na and dem nakon dem de nga jël wati dem ba kërëm ñu ni dafa genn dafa tukki neeku fi karo ko seigne mor mbay ci cela ko mujju yobbu niko de ngam ñaanal ko
mu dal di koy ñaanal man ko nan delu man ko nak legi dem toñuma la man am ko jeex na waaw waaw ki dal jaar na fi ak sa bay amna sama mag yem duma nekkalon mbour muy bousé di jaay yap ko amutul seigne moustapha badiour sax da na fa ñew ngan diko gané ci difa am ñaari fan ñetti fan def na ko lo ramut fukki fan fukki at ak nangam yo xamni at mu jor mu def nonu waaj na de nga bané dey dem makka ba iskiri de nga ba def ay visite mak yépp sa bay ñew fa ñu yok ma borom ko mbay sék mu ne am ko da ngay bëgg dem makka mu ne ko da nga mako togal yébil iskiri sétane yi fiir nañu defo dé bo démé do délu ci at momé de nga pass makka ba sa gay sék ni la ko mbay sék jox mo la le makka iskiri mo wax na ko lolu waaw dari yeb momitam ak mudadi yeb bi batay demul mak ba ni mu genn aduna waaw way lolou la ko sa bay ko de ko yebil mune am ko fatane fiir nañu lu feukat bo demé do delu ci pass bobé cheikh gay sék ni la ko jox bu demé ko mak cheikh may sék ñaari jeune yeb melé nak ben pass bi jilé ko jox ben bi de nga moy bu may sék bobu waaw daana mom dawul yag fenn manam da ngay day am ku am ci yow soxla ñew wax ak yow rek da nga am dadi dem dadi dem di ngam du xaar lu bari dal waaw waaye nak man day fekk nako jaarul waro mat juroomi yon de war nako mat yo xani bu ci nek fekk nako yom da ngay am lu ki rafet dal na xama def waaw rek dem ci def ko nak bo le rek xarit bo ñewum waaw bo dem bo ñewere mu wax ma waaye meuna xel me meuna tula waxna may itam ay go xamni yi de nga mam yep ne ko le netali waye de nga mam lu ci nek rek tek na ci sama beut waaw xamna ko yi waaw dal mom ya nañu fofu dal mang mom waaw waaw neena ma man nit ñi yalla nga ma defal ci ñom lu melne mo mel ñu melne boutel neena boutel boko tiyé ni mu ne amana buñu ca defé ndox nga xamni li ndox la buñu ca defé tir nga xamni li tir la buñu ca defé benen façon itam nga xamni loolu da nga am loolu la mu ko tok ci sama kanam rek nonu ngay mel ci man alhamdullilah rabbil alamin ñu ni leral tuti ci ndariñ yi señ amar wax bayiko ci sayna alhasan salam tambale ko ci nafile gom solo gi mu wax nafile bis samedi lañ koy def ci ngon bo julé timis bala nga juligé jurom ben rak la ñetti selmal rak bu ci nek fatiha ak jurom ñaari ikhlas muy wala akhat bo selmalé nga def astaghfirullah témir yon ñaan su borom djéggal la señ dan nako diglé li ci top tay ñaan go am solo gog mu wax té muy ñaan go xamné boko také wal nga wax ko dug ci auto accident lu mu reey dig ci muccu bi khawwati llahi alazim febar polarisé dig ci muccu ak febar ñeddeer non la ko señ dan waxé ñaan gi modi bismillahir rahmanir rahim jatto sa kha mata wa hudan jami'a laka midadan fata masadi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim sen bok adama salam batay top ci tank ak yonu sayyidina alsan salam bi mu jaron leral lako jam ñi ngi ñu mëna tasu ci barkem fekkene gañu bax ni ñep nek na ko xamne ay mbirum yep mëne su ko jéxal waye wané na ay firnde ba tay fi ci kër sambakan ndax amna jëm jo xamne ñew na fi ci armel yi romb ko wax ni diw de manam pc ba mu daan pc beskil ba mu yoron ñung ko yenn fim ne mi ngi taxaw egat na ci tam ko xamne wajuram mo joxe won ganjar diko tegglu kam ko don tegglo am lu mu ci jël yalla dogal koko faatu koko ay domam dem ba mag benn bis mu wagn ko wo len mu ñew mu ne len seen wajur wo de amna jëm ju ko joxon ganjar diko ko tegglo amna lu mu ci jëlen lolo temu dug aljana dem len ci mom bu ngeen deme ci mom su ko jéggelé dina tabbi aljana ci egg na lo tam ci nit tollu ci sukurat mune manam diw de room gi la malaka yi xamul nu ngoy def waye fi ñu ngoy ray rek te xamul ñu def bu yobbu ko waaw mom manam dekk bi mom lu bare ci kemtan wané nako fi waaw ndax seigne alassane salam da dal tok nañu ben sour abo ndjay sama ben xarit da koy xol ba yag mu ne ko yow de sa kanam gi ñu ci muhammadu rasulullah
day seigne abo ño bokon ben daire colobal wallahi alazim abo munako mbake munako sa kanam gi ñu ci bind muhammad rasulullah yow kuy texe nga ci seigne alassane mom lu mu mata gi ci yow ñu bare bare liñ ko daan dawe lool la ak itam manam comme li xele yi def ni di tak ay tien ak ay lam musuko nongu heure bu dajje ak yow nga tak ko wala nga yor ko da koy dag sanni musuko nongul ni waaw yoy yep dal xam nañ ko ci mom mu nek ni tam kilifa go xamne mom manam mbirum dal sans borom ko badilan waaw ndax xam nga dafa am ño xamne dañ fi jaar ba dem rek ñu doora gëstu seen ginnaw waye départ bi do leen xam suñu yalla sal nak ci goor yalla yoy lu ko sans borom boole won dafa amone kilifa go xamne ci fi xam nan ko xami doom mi ngi dekk fi li may wax mère yaangi tok bimu démé makka ba ñew suru borom da ko dogal dafa dogal mu jaxaso ak xalé doom soso ca bi mu yegé ni seigne alassane ñewna bimu ñewé bimu nuyo da na ko yaw day bi nga joggé makka yaangi melane liir bu juddo ci ndayam waye fimné li nga yor ci bakkar buñ ko sofon gileem ak ñaar fukkat du ko yobbu ni ñi ne tek mu ne ko ma wax la li tax ma wax la ko mu ne waaw mu daan ne ko bi nga joge mak da nga jaxaso goné gu jigen doom soso nacc bi ma amé jaxlé da ne ko amna ñaan yum non ko bo teddé ba guddik samedi nga julli ñaari rakka ñaan yoyum ka diko ñaan diko tuflu ci bolu suuf bi sun borom man na la jéggal ale yum mi ngi dox ñi xam nañ ko judduna lu waramat juroom ñaari at mën ta dox biñ déggé né señ bi ñëw na fi yaayam boot ko yaayam ma ngi fi baye bé gañu mais mi ngi fi yaayam ngi fi biñ ko boté ndiko fi boba bëggën señ bi et ñaanal ko mu dox ak wax señ bi bimu téyé bop bi dañé leen ki li nga yakamti ci mom bum ñaan maam dox gi ak wax gi bis bo faaro ban robi la ba ñew ñok ñi la robi won ñoy dajé ci buntu wallahi la sim ba ñu yuxo bayam takusan robi ko ñi ko yobone ci armel ñok moma dajé mom ci buntu mi muy dox est ce ñi fi ci ginaaw muy alé mom ñaanim joxon koku nek boy teul ñaan japp le dede ñaané mom japp tout tank la assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi tuddu baye lay fal dekk fi ci njanga fal nek soppé serigne alassane salam di am touti luma ci leral ñaari cadeau yo xeyne xagna fekke wumako waye sama baye bu ko fekke momako wax dafa am bis sama ben wajur bu gor genn adina sama baye di mako woma telephone nema wotel touba nga xamal sa baye ousmane neko sa baye tier laquna yalla mi dara tawut bima woy baye ousmane wax koko lima jekka wax danema la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah manako lu xew munema waxi seigne alassane salam ye jere ñewna nax sa baye tier momé dano nekkan ci daara ji jokkan tier no daw rombu ko seigne alassane salam neko kay bam ñew munako kuy sa wajur munako alaaji mutsan ci njanga fal mun a tank ba ko gudd way ak delice monu leru wallahi nam ko waxe non la amé baye tier bi mi joge amerique tubab bi joxna koy papiyam xamal ko ne ko dimanche ngay embarquer talata ngay faatu bim ñewé dimanche talata yaakarna ci la wacc kon wax jojum dara gënuko wër keneen ki dom rakam magam la dafa daw romb ko fi ci mbedd mi munako kula jur munako alaaji mursan munako yan baka 10 bakkar la saadi taxawdu musa dekk ak wajurum waxna dekk bam joge darja bobu la mokal alquran dem salum difa jange xam xam ba mokale la ber fofu keureum ba ni may waxe yow seigne musa musa dekk ak bayam kon seigne alassane salam kon lam waxan lepp doomu armée tek nañ seen ban lolou mom man nako ci sédé té sopem la tay sopem la ëlëk ma ngi ñaan ci sun borom rek sa borom yok ay léram té taf ñu ci barkem wa salam bismillah ñuy lay laaj sa digënté fi na salam gisse bu ñëk gi wa okay li day wax sa xamanté bu ñëk sëñ bi wax sunu xamanté bu ñëk de moma xam leen mom gis ma ci marché bi dal ak mirum kër bay lay tubarkal ñaare bo fi nekké bu la histoire di kelé rek sot lo ba day xawa doy kéman bo dé jabot nak ta yor njabot faawu da ngay saxal day ñoñantal ci lu mel nona
ko xamne xexul xulowul dik jaamu yalla do mu tax ko jox ko dañ koy jabot yi dañ koy yeeram mu dik ni man nga fa ñew suba ca fajar suma rosé ba nuppi yobula rosé ba nuppi ma dal dem ant ak mom ñu nga jaar ci dig marché bu ndaw bobé yegg manu yegg ñu assalamu alaykum ñu ni yegg leen ci biir nuyo ci buntu bi nuyo mi ngi muru kol ku wex tal ne ñaaw sangu ba daram feñut yag mo ne ana koku mu ne ko soxna mariama djop mu ne ñu ret mu so tibi ci kol gi kala gi ni ko waw djop ci nga andal nak ko ki da sama domi chamenya no mu sante maniko djop la sante waaw nu nuyo fekk bi ni ñew soxna ci yam na ma nima bo yegge day bu la ne lu ko lu la taxa jog bu ko dis dara ne ko siar si rek moma taxa ñu buma dikke mu nima soxna jog lu doon say tank mana xana ko dila siar rek marse nak bi bu set ma gis la ca waye duma am taap man la siaré nama ko bëgge mo taxan man na ñew ba fekk la ci sekkur siar si la mu sango wat lu yag bam tole ni ba ngeen ñew fi mu delu muri wat bobu ni mané soxna job lu la taxa ñew fi mané ko na deug la rek di la siar si awa yag mu ni ma ana nga dekk mané ko fi ci kër bay lay mu ni ma dedet fi mom ñu ci bari dañoo mag dik ci fi rek waye sa dekk dekk ciosan mané ko ma nga dekk beuti dekk bu ñu na beuti Dakar fala dekk awa sama bay nak da top ci won seigne afi ci bulu ci mama nek ak mom ci la nek ba man mi ci bir jeubal ga ak daara ja fala gané aduna ta ma dem ciatam na a ki ci sen armée li ci kër bay lay té daan jaay fas na xam nga ko maniko dina deg magna diw daana jaay da way woruma ci kumu ci doon munima ci manam ci nimal ko mala waxe de juromi temere ko yobbe ay tagatembe ndax fasu ñong ko ko doon jaayé jaaylo jurom ñaat temer mu dem jaayé ko jooni dik jox jurom ñaat temer borom borom da di cey dindi ñaat temer jox ko ne kon xam nga fasu mom amna ci juromi temer borom kon lu mu jaam lolé day moy liko sonal manuka man de ginnaw sama yatt yeggagufa ta jamono bi legi dutu ñu bayyi wer ci ben pat suma xaman say bo seeni bokku ba dem fa ñomit ëlëk ci biir mbedd mu ne ñu awé ba ma fa ni ma koku de mo doon yeglé ko xamni da nek ca barab ba ci jafé jafé ñu de ni dama di luqutu kat wala dama wër di jabartu waye xol bi de mom yéné nako waye nak ngañ wo rek de la ci ragal mune ma wax nga deug waye dina am nanen mu mako faje soba yalla ñaara nga fa dal kenn ka nekut ci bir armée li nga ca gannaaw armée li jigen la mom ci bir armée li lañ ko digulon waye dañ ko sippi san nga ca gannaaw armée li waaw bam fa teddé ba tay de ci ciona la né waye ñoñu ñaar ñomay taxa jëlu ci kër bay lay ba moma wax lool nima borom faso ak ndaw susu ñu denc ba nopi te ñu sippi ko sanni ca ginnaw armée li ñoñu ñaar ñomay taxa ñew kër bay lay li day wax na mako te duma ko neel bu soga jëm nak ci sambiram bop waaw soga jëm nak ci sambiram bop ñaanal nama nima ben deureum bo xamni ñaan lu walu jibar ak serigne moko taxa jox soxla wumako ta buma ko jox maniko man lima la jox siaré man mo tax ma jël ko jox manima waw ndax jibar da gënut fa nu jëm ndax bula yalla dogalé nga man bop do yam ci bop bi bula yalla dogalé nga man tank do yam ci tank bi da nga bëgg bo yalla anto bop bi dal di wër ki dikka yow da yama fajalan sa bop ba ma jaxle kon sama tanke miti
neena tay bop la la yalla mayam ne da ngay dal di ratagal di nga dem ba jëm ji lu fi way tuddu nga ni man nako fajj wa te neena lo ci def dang ko lijeenti neela lolo tax njibar amul solo waye nak ginaaw jabot nga te duggu nga ci buntu jabot lima lay jox lima lay wax ya koy wutal sa bop waye na la wornu mo la ko waxe ba nga def ko ni nga ko waxe lu jogewul ci rabbul samawati walarle dula manal dar waaw dadi am nak yum ma wax dadi am yum ma wax nak ak yum ma def lo ta lam ma waxa nit gis na ko bu wera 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 bu wer ndax lu nit di gis ci ay mbiri ñaaw teef yo xamni dañ likoy def ci loxo sa beut bi tege na ca da lam mané woné lu jëf ci yow sa beut bi dina ca tege nam mako waxé won na la démé amna bo xamni si xasu kad ak xasu gang mom lañu bolé bir bi yépp ñu bind ko alcorane ba mu yegg fa find faire liggéey ko comme doom adama def ko ciangaay lañu wara sangé ku faatu duggal ko ci bir xaské bor bu neñu jam ci juroom ñaari pousso la xas ko taxaru find faire dugal ko ci bammelu gumba ci armeli keur bay lay geyi bañu ko genné kuñu la lay gay bobo mo yor armeli bam ko genné yott ko samba kanji mi chef de quartier bi bamu diké ni ma li dey se turu nday se turu baye ken mané ko lakal mba nga sanni awuma ci soxla ben bi dama dem marché ñu ni ma yeen dey seen buntu keur bi yalla bo de dañ fi ndax nañu keur gu mag dey dañu fa am goné ñu tabal ci ten baak lu neñu diko wax xam nga waxi at mu neeg wax jey yengu ñi diko jeex ban ko luxet jeen wo xamni ciof la wo xamni kuko yeen ci gone yi kenn du dem ñu sol bir ba ay téré ki kërign bam fess waaw ñu la diko jagat tabal ko ci bul goge nende kër ki ndengom fa la ko gone ya fek diko jaxat jaxate ba buxi bir ba ba genné téré ya la ca nek lepp la yalla xama doy tay ba tay ma ngi ni sant yam rek lama waxan de dara deñu ci lama waxan dara deñu ci ndax na mané kër bala nga yegg tay fi nga jëm jaaral ca gar ba lama wax bo démé garabu waswa ki nga fa sawat bo démé na nga ca wut yobale ta na nga fexé ba bu manki ben yoon bo xeyé suba ciuy bo julé ba selmal muné ma mané ko waaw muné ma bala nga julli folal kërign bu ndaw ci sawet bo julé ba selmal duggal ko ba fofu séré ci wax roku nga duggal ko fa waaw moy degeej rek nga duggal ko fa cheikh renou sawat sawat bi sawat waaw sawat lama wax ni ma nga jaar ca gar ba wut ko bama ko wuté tam ba fi ma né fo ma feug mi ngi ak mom ma ngi ak mom ba fi ni koy wax ma ngi ak mom fuma tollu ma ngi ak mom goné gi daan ñawta sel ma xalé gi moma ko da wutali mune ma soxna ci xam nga li ci sawata mané ko dedet mune ma mayom ba rek de do fa seigne touba nekké amna koor yu bari koor kam fa jëk wor gu ci nekk ñetti tawaliti sawat la dogé wa mu wax ma lolu nima bu woré ba ngor ñetti koy yoy ciat yi lay dag sex ko mu ci ndox mi won sanni garé mbaagi fi mané ko eskay kon da sawat amna doole mune may liko indi itam serigne touba day ñetti matière doom adama bi dugg ci mom mo da indi sawat mo mu diko moccu waye bu dutoon matière doom adama bi dugg ci mom man na may mouras bo xamni du lek du naan waye matière nit dafa am ci mom wal daan ni ma fi ci ndiarim itam fi mu nekkan ca bimu nekké ak lat jor bayam nekk ak lat jor neena bu yalla dogal dugub ji ñu bay ci tol yi jeex lulul was ulu way sawat du ko yor waaw sa baye mako wax de mi ngi ci deug ma ngi fen duma ko fen mukk ci aduna mune ma bo xame ni dugub ji ñu bay jeex na dutul nu ngo lek ci dugub ji ndax payu lat jor gi duggu ci xaaliss ci ñam wi seigne touba dawul nu ngo lek ci dugub ji wa kër gi togg fu mbay mi jeexé rek jeexlu na ci ndax payu lat jor gi nga xamni mi ngi koy bay bayam ci xaaliss ji mu nekkat
lolo taxan dugub bi du tu ko ngolek ne bu ko ma sa def nak bu deme ba nga xamne matière doom adama bi tangamal nako lay dem te sawat yi ci digi dindi ci momitam ñetti ciari sawat yey ko muccu wan sanni neena lolo taxan wajurom wu sel wo bam xame ne wacc ne bëgg waccu liggey mu denk ko soxna Fatou Issa Diop ta neena li tax mu denk ko soxna Fatou Issa Diop da testé soxna Fatou Issa Diop bo woluko ndax dañoo demane di rot xaji guddi yalla dogal bag bi rek ci tabbi ci tém bi ñu bëgga dem ci dëkk yi yété gi pour ñu abal leenu lugatu muy le mune soxna si mëna mëno bo wolo soxna Fatou Issa mi nga andal day nga xamé duma wër té dina leen gënël bag bi mune ko mom la gëna wolu ci sa bop wala ko maam jaara wax mune ko kon nak wacce ma tek ma ci pindup tém bi mu dal di koy wacce tek ci pindup tém bi mu yor loxo bi gënna bag bi néna bi bag bi génné soxna Fatou Issa Diouba ko ni tewit né li tax maam tierno man ci gaay né bim né tewet bag bi da ko naan di naan ba xajatul ci bopam mu soti ko ci bop bi mu wacc ci biir bi néna ndox momé wacc wacc ci boba soxna néna boba maam tierno wenn wer kep la ci biiru soxna ci yaag may deg ah len li nga xamni nak mom sama digënté ak sangabala ah amna ci yo xamni wala mañ du ko laal amna ci lo xamni dess na ko misal xamna keur bay lay gi fum fuy massa jëm ci aduna na jaar sama keur suma ko ne ma jukil la munima setalagu set de bané ko amna fi setalagi dama koy acca kaw ndax bañ gonay munima mané ko taxawal ma jukil la munima dedet moy daldi fa bag bi tabal ko ci ten bi jukil bopam sol ci setalagi bu jappé ba yagal nima mangi dem bala ma fe wata be bayyi wa buma jappé dem julé ji fofé ci kéra ngon nga bala auto bi ndax kudul négué dess lay nék non la daan def amna no fiit as ndaw so xamni manam ki mi leen ki la dekkal awa mar mi mok baye ma dekk ñew fa sump ko ko xol ba yag ma ni ma ke jaay dang ko xam man ko waaw xamna ko de ndax doomi diwa munima amna de lum wara def ci aduna bala faatu ndax tedde ngey biti mo gën tedde di biir ndax at yu neew lu deme ne nun nga xamni bammel bo tim xam la borom di wey at yu neew day manki dengali mala wax te man yene wuma kenn ak bugal amna no xamni day suma ko ko waxe su ko nungo ay dumam aduna la yam waaw ma dadi koy ñew duuy bayam ndaw si xam nga tagge mom bañ na jappal di ngoda mbay la bayam tud mom la dik dey koko ma dadi wo ndaw sa xamna tur wek yeb waye ni da gën waaw mu dal dik wax ko ko muné ko man day lepp lumay tagalé ak duba yawmal khiyam rek mako xamé bëgg nako njolor noddu tisbar gu jëk gi la ko futti gemb ko mu gembu mu dugg wëtir jitu mom sa bay mu top ci mu tof ci def popam neen ba ca autoroute Dakar bi fess fi tay fi ki lolu bi ne pharmacie bi fofu la deppé ak mom bam aksi kërëm mune ko tay demal bo deen tay buñu la sangu sulu sangé sulu dula wañi dara men nga ni koy sogo juddu addu koy sogo juddu li da xamna ko ci sa bay xamna ci ko xamit dama ne ci marché ba mo aksi dik tollu ci digg dolem ak jonga mam ay fu mu taxaw sa bay waxu top ci yor yatu kelwi ak parisol top ci rek ba yag mu baye ko fa dik fi man nima soxna job ma wuyuk mo ngi man da xam nga ci xale bi maniko waawa ni ngi dekk fi da ci keur yele munuma ma ngi dem konjo dina fa am wer ak fukki fan woko mu ñew nga taxaw ma taxaw ma dik ne ko diw faal mo na maniko demal ci biir keur nar gi ma ñew fekk la fa mu dem ci biir ma dem dugg sa bay dugg fekkun fa maniko neena dafa gis ci yow lo xamne soko mané ba mo gën ci yow mom nak néna bu yalla dogalé
mu dem konje ba dik fekk li limu lay tare nga bako dina la ñaanal ñaan go xamni si dara dutu la tak ci aduna ci ludul nona di nga raxasu ba set wicc te dina la ñaanal nga am borom keur bula atan bula mana yor te lolou kat mo gën lepp ndax aduna kat day day jeex du dara mune bu soobe yalla papa lolou ningo beugé ni la koy défé wallahi bu soobe yalla ré da ngaalu day sa nak téré bop yi fune mo gondé lu jëg fa wa wa mu dem gaati ka ah job fimne day ki mi ngi tatolu ci diggu aduna taxna gumba na luna wa waye nak man sama warté fuma tollu ma nga ca ndax lima taxa jox xamna ko deeng nga kera mo démé ñuy tok di tok di tok ba kera bam ne ciëpp ci sa buntu sama tank ni fima lalé ni dal di wacc bu wacca wa nak fofu lay wacc jaar ci kër gat wutum ndox japp sogo wut wotir dem su auto bi koy indi du ci nungo dugg ba kërëm dana mbar bi demal yobbu bagage wa dal di wacc bu jappé ba yagal nak sogo taxaw fofu ci buntu bi goné wërele ko wotir mu dugg ci sogo ñibbi non la daan def wa bamu ñëwé ba wacc ba lefit ni ma ngi dem kër ga ku fa né maniko mané ana faat manar mané maniko andal ak mom bo démé adjel ko sétal ga ndax mom moy duyel bopam mom ndox fan manar dem adjel ko setal ga lata mo dem nak munima maniko ah lo xam ci sa ndaw so se kera muni ye soxna ci bayil nonu gis nga bis bi nga xame ni la wax ak yow fi dem fanane konja munima bis bobé rek digalé nak ñetti goor waaw koku jeruta waxati lu jëm ci mbiram jangoro mané su ko fajj waaw li lol da xamna ko ci mom amna yit ko xamne dama ko dik ni ko ki de la bëgg ku ko ñaanal ndax yaram bi da neexul mune a ñoro yaram wek tangaay bi de man na ko ci tektal lo xamne bu ko defé dina deñ waye yar bi dal de mom kenn mënu ko téddal mënuma ci dara ndax le té yar bi dal mom wutu bu tak ci batam bi ram ba ca kamu yilif ba tek ko ni ko boma rendé tay dagan na loma def dagan na waye togn na la ci nangam ak nangam ndax ki mu togn day wali wu soxor ah soxna job na mo ne ma mayu wali yo ben wali mu nuko dindil ma rom mayu yalli ne bo togné wali yo bo wali yo dile duma ben wali yo mu nu la wal waye nak na wut ñetti andari suuna ak juroom ñaari doomi guru dekk ba tank doge mu dem ci xorondom sango ca ba nopi tour ca pepma a ñoro yar wi nga xamne moy def ni di lak gembiñam gi muy tangor wi mu nekké mok yalla ko xam té ni mu laké ba tuñi lak biir bi ko raw waaw manam ki ni mala ko waxé ki day dem safar té du dé amul garab nam mako waxé won nam mako waxé won nala am mu di ay mbir dik ma tok fi ak nar sal soxna ci musorul bopam neen baxul musorul mu musor bop bi maniko da nga bëgg bopam neen mu niko mo ci raw da nga yor ambu bu ndaw te dom ju gor la waxtu tajbe nak lay juddu mu niko luy tajbe ah ma keur dama juttu sax dara juttu mu niko ki de bu ko fi yalla baye ba fi soxna jom mi bala fi dina ñu fekk nga lew ko diko nampal te gor lay do te turu mak lay am bisu jafé lay doon dina doon te muy magal ak Touba dem jafé namako waxé won guddig magal la matu munta am moto bu ko yobbu sa hôpital ah marsé bayit buñ ca massané ba tay mok nonu rek yatam wowo la daan yor yat wi ba nga xamé dem na ba nga xamé xam nga dama ko mujj min ba diko laaj yenn mané ko waw alhaji yet bima gis ngay rukki ni nak bu duggon ci palace bousse ye lamu khat te nga jaayante ba dugg ci biir rukku nit ki yet wi mom lo ci djublu da ngay dorem lan mune yet wi do dal ci kaw ñepp bu yalla dogale ngay pokat di moy te bëgguma nga am dumay ëlëk ma bëgg nga bako ndax yalla mom bo jéggulo mu jéggal la ma rukku la yet wi doto ma yalla mukk ne lool rek ma taxa jokk ay soxlo ma ci dara dang ko da yeurum
day daw di daw di daw ba ñak toy xep xep leg leg dal yi summi ku bëggone dañ koy for diko dab diko jox nekete deke dimbilé rek waaw mission da la doon dox ci mi té dess nak moy secret sama digg ak mom mom salaw nak wax deug duma ko wax kër té li ngay def amna tuyaba lool ndax ka nga xamni mo doon so wolé rew waju nga top ko ci ni ya ci am ciono ndax man li señuma du doon wax ci man li doon wax nan yegg na fo xamni ma ko armé la bokkum atté ndax armé du jog doxi bok ku ko gis ya ko fek kon luko way defar rek sax bax ndax xam nga ni fi nga yene dama ñew fi yow waye mënuma dem yow me ndaw te li gay def dara du la ci fek benn deureum buma lay jox wala lar la lay luma lay amel wala lo yaakar ci man tax nga diko jël kon ci reka tax nga xam ni nak liggey bu reey la ndax gi jamono tolu nañ ci jamono jo xamni lenn luñuy dox ci aduna luñu intérêt bari dut ben tank bo yëkëti diko dox way nga diko sérel doom adam tay yalla rek ka tax yombal kon nak bay def ko nekat mat nga gëreem yoon wi nga war bu ko wacc alhamdullilah yalla dala allah jaxam salam jappal amin ya rabbal alamin dina la jappale de alhamdullilah ndax ne gam ñun ñi la wuttu gën yow waaw dina la jappale de alhamdullilah waaw ah kuy se waju ngene allah ji asan salam ah doyna lo ne de waaw lo def luddul bax rek ya ngay wacc deug la du def luddul ni ngay def rek ya ngay wacc deug la ndax mission bi nga xamni mom la yalla joxon se waju mo gëna ande di fop tollu ci ak mak te teewuma diko dox ba ni mu wujj waaw deug la xel yo xamni si dang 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 ko da yeureum waaw jeela be bu ñuur bobu waaw waaw ñak toy xep ak markam dubbe joom bu xat te lu ci nek seen doom adama bo wara sowe ji rek nga diko sowe ji ta yalla tax nga diko sowe mo lank ni la man dooma sowe jamu xelam ha jamu xelam lu buntu xat xat lu biti xat xat mu dina fexé ba buxu buxu lu birit ci bir ndax bañ nga jot ko te lim lay dakk sa ndariña ha waye ñom ñim bet du gis la koy fat ba lu bëss lepp ñu ko xamé won non dañuy fobu di dem kërëm mu di leen jojjel yatt wi ndax jar na lu ne waaw jar na ko dama xamuñu won dekkaliku al akhirah jar na lu ne ndax lu way daw ba nga wattu ko ba nga bañ ko rek bañ bañ dubay bobé barab bobé tax kon nak sant yalla assalamu alaykum wa rahmatullah aw señ jili kébé mo don laaj laajat waxtaan wo xamné dama ko fekke won Dakar la won bobu ma ngi nek sama place ni jaay ki ñu wax tum leen sek yalla dugal nak señ Alsan Salam dafa da ñew fofu ngi fa fekk ñoo señ Afe Gueye de kon Dar Rahman ki ñu wax señ Mustafa Sek bobu ci pak bi la neewon ñoo ñu la fa da fekk ci massa ñew nak na ki école bi ki mir école bi nga xamné gan gu ma sa ñew ñaara te mboro mi taxla jek farañ lay ki légui sax nañ fa defal melni jakk na señ bi jang ba la fali moko defon bir mo xam sa bu ñewi mom fofu rek lay nekk ko bëgg gis ak fofu ngay fekk sa bu ko señ bi massa jox ab liggéey fofu lay nekk mom biñ ko jox rek mu yone tuwa bu liggéey mat rek mu woñu daldi ñaan nema liggey bi kat mat na way bu ñu joxe ben liggey bi suwa ma ñewat rek ma and ko yeen baax loon lu dañ da yobante ay mourake ñu yobante ay sungu senje nak yeb li ñu ko da yobante ñewé dañ koy tibbu marsa bi yeb ñu jox leen fofu mu da tok nak señ Alsan Salam bu ma sa ñu fa lañ koy togal da na gis dal bu ñewé ñaari yeri wex lay solo upp lepp dal yere wex la gis muy sol dana yor leg leg dana ci na jor jalla bi itam waye ñaar par sol sa sunu par sol da sol ni and ak ñaar ben dong rek la andal ma sa ñew tok fofu nak ñepp dañ ñew nuyo ah ñepp dañ ñew nuyo ben bis nak dama ñew nuyo ko rek tok ni ci wetam mi ngi tok ci ses bi nga tegal ma tok ni ci wetam
am bobu day am ñi tok fofu di waxtaan bobu ñi waxtaan bobu singor réew mi ñi waxtaan ci singor politique bi rek nan singor li singor na xam nga li xew rek sa bo yere nguur rek li dal ñi ko don tek ci drap singor ci jamana joju fofu jamana joju ñu wax ba yag mu dal ci yek yek dugg ci dal ne ah man de ñima gis moy kidit ki julit ak kidit julit ki dab julit nak mo fi nek fimne ak julit bi nga xamne mi ngi ñew way man de ah man de julit bi man de kidit julit ni moma gënal de ndax dama gis ci mom yermande lool ta ko tay la ko dal la da am yermande tay da min da day nit ak jamm day nit ak jamm mom nak mom lemu jexal liko de separer tout day bayyi waye nak kenn munu ko fejjele mom moy bayyi ci ciobarel bopam wa ni lako waxe de wa ma ngi tok mune moy bayyi ci ciobarel bopam waye nak kenn munu ko fejjele waye mom moy bayyi ci ciobare bopam bu bayye nak julit bi moy ñew julit bi ak li ci takk bi moy bu toge rek ci dir bu gatt rek ciow dana am ci wet beut salu senegal bi beut salu la wax beut salu senegal bi dana am ciow lo xane dana ci tour deret ci bare bare na ci tour bu ngeen gisse lool rek xamne julit bam tok na xam nga president bi jif da tok ci fin d'année bi la senghor bay xam nga jox ko nga joxe sambi février février bi ci la mbirum gammi am ku ne gis na la tour ci deret non la ko waxawon mané bu togeb dir rek ci suñu wetu be salum di ciow dana fa am ciow bobé nak deret bari na fa tour ba mé nak ngeen xamné kon kamé li waxon tok na am bi tok janvier février deret joj daari touru ak deug yalla ñepp gisando ci seen bout lolou de man ma tok mu wax ko may deg aw de ma ngi tok ni ci wetam tok ci ben ses togar ba yag fune tek ba yag mu ne buñ demé bu yoy wessé buñ né ba ci ki susu hongu ci la wax susu hongu ci am ko né moy sahara sahara am ki ko togon ci jotaay bi ni moy sahara sahara wa mu ne wa susu hongu susu ciow lolé xane wa mu ne bu melni da xawari gel tuti ma mu ne ciow dana am ci ndox mi nga xamné senegal da ko sekk ak ñeneen a ndox momu dana am ay ciow ba der dana fa turu waye nak senegal fi ne li len ci mënon musal moy ray ko ci wétu ndox ma buñ ko ré jël der ba lal ko def ko ay saam ñina fofu ñina ci biré bobu ñepp ñu jël ko bam jeex buñ ko defon dé ciow lolu bu bamé yit senegal mu dana ci mucc waye bu mu dana ñom diñ ci mucc ciow lolu yit yaakar na ma wara doon digënté couleur yi ak nar yi ci Mauritanie ci fofu ñuy wax dëkk fi dañu fatte dëkk fi dëkk fofu xam nga dëkk fi da ndox mi da ne ci digënté ñaari réew yi dañu jax Sénégal da jallon fofu waye ci yamane Senghor bi jox Mauritanie ci la Senghor ñu yamale ko mom ci ñu sékk ndox mi waye bu réfé na ñi néwon ñu wacc ci dëkk yoy vibration dañ da te ñom ñoo nit ñu ñu tolam da koy fekke dañ doy jéggi ndox mi dem di bayyi fofu bay gogu ñu foron bay nak té lañ am lan té Mauritanie yi ci xëccu ay suuf yi kenn xamul rek ba yalla dogal gardien Mauritanie fétal fa ay ñi dëkk ci côté yoyu fétal fa ñaar lolu mo ndi won ci wol lolu doon ci digënté tukulo rek nar yi tay ñom la tambalé won waye mujjé ci yam dama dem ba lolu ci xew lepp ñepp gisando lu bari gañu na ci bari loru na ci mujjé ñew bu dugg ci biir réew mi xéet doon gër xéet ñu lay fa murtani sénégal yu bari ak fi ñu lay fa ay nar dal musiba la mo xamné ñepp tek nañ ci seen bëtt a lolu dal mom luma téwé la mom wax ñett yoyu deug ya nak yag na ñew fofu mom makoy gis ndax Seigne Moustapha Seck mom xaritam loon dafa da ñew
amna sax do am ñu xadim xadim sek sax sa su ne fene dama am waye ay lu bok ci ngirem seigne alsane salam xadim sek tam nek doon liggey senelek amna am fofu lako xame won lako mini won ba ci da mel ndoko far sop ba far melni barab ba yeb da fay dem leleg mu ni ci barab ba sax am waye ma fa tay ak yoy ñu xadim sek senelek sama xarit la momit ñu bokon nek fofu jamana joju ñaari dal mom luma téwé la luma fekk la mu waxé ko nonu waaw waay nonu mako waxé mom non lañ ko gissé wax dëgg yalla waaw amna yenen yi netal yu barna jo xamné waay waay net lo xamné wax dëgg yalla fekk woko du neexa diko waxat waay amna yenen yi bari moy ci la dëgg dëgg waay lima ci xam dal mom kuma ko xamal la mom ndax fofu mom lim fi da ñew dara bari lool da ñew mom ci seigne moussa sek mom ak seigne afé gey tim dikon da rahman ta gañu ci ad yi ñom ñaar ñepp ak seigne moussa sek gañu nañ légui seeni jafatu fi nek waay ay seeni xarit lañ won liñ sa moussa ñu fofu lañ koy tégal bank mu tok mu ñew tok di waxtaan ndaysan ko mi mom mi non ko lool sa moussa ñu dumay dem ni ko fop sama ad yi jox ko mu ñaanal ma wax deug yalla ku bax wax deug yalla moussa dox ni du geesu du dox ni da ngay gis muy dox waay bu bu ne regess nan wal bit la da def foko massa gis nak parasol mom xamna lum sopon la ci nima ko da gisee lim da sol yeri wex dal bari na jalla bi wex yoy dana bari lum ko da sol ay dal mom luma fekk won la wax deug yalla assalam jere jef kon baye jili mom sama sang bobu mom ko don lel ci ku bok ci seigne alsan salam melni diko yitté won rek motax lolu dal xam nañ ko ci bu baakha baakha baax deug yalla jere jef assalamu alaykum waaw seigne bi nga def yaa ci jamm alhamdullilah ba ñepp ak ci jamm ngi li nga wax ci seigne alsan salam di mu solof ndjay defé ne ma fekke bakkan la laaj seigne alsan salam ma xamna ko gis na ko fan la ko gisé mauritanie la ko gisé no ak shop dal ñoo ben militaire la doon dal moy ben gendarme escadron moy fanfariste yi yere musique armée bi ci koku la doon dal bëgguma wax turam waye lu yéme lañu gis ci ñoo ndax man mi di wax biñu démé ci mom biñu waxé ay mbiram bobu dama daan liggéey ci benn société bi ñu waxee ay mbiram mane militaire bi ne ñëw leen ngeen dem ziyaare ka mane ko yi li nga wax ci kooku moom dafa doy waar ñun ñemewu ñoo dem boobu ay ndaw lañu mu ne ñëw leen rek mu forcé ñu ba ñu dem ñu gisee mu may ñu ñaan mu daal di yëkkati daal di defal dara jox ma ñu saafal def ko ci mbuus daldi may jox vocal bi nak dina xawa gudd tuuti ndax limay wax lu am solo la te limay gis la ci mom mu def mbuus mi daldi def safara daldi may jox mu ne ma am dencel li yow fi nga ne amo borom kër te mo mbuus ma ko ko wax de mu ne ma yoro lo borom kër waye bes bo amé borom kër de ko jëfëndiko ko diw ci sa biir mu ne ko waaw par yalla def mbuus bi ma def ko sama biir armoire fàtte ko sol ci butéel bu pàcc tuuru samay biir yére militaire boobu mu daloon këram mu ne ko gis nga yow mii gendarme bi mu ne ko yow doo gudd fan te sa bàmmeel kenn du ko tiim ba naan fii la ñu denc diw kenn du tiim ci sa néew te noonu la ko yàlla defee waa ji am benn mission présidence di dem ci biir Mauritanie seen avion daanu gendarme bi ci la des kenn mënu laa wax ni fii la nekk wala fii la nekk fii avion bi daanu rek foofu lañu xam mais moom fii la moom mooy diw kenn mënu laa wax ni kii mooy diw dama déggul olof nag kenn tiimul ci bàmmeelam kenn tiimul ci niiwam loolu moom mën naa fekkee ndax militaire boobu sama xaritu mag la avant événement Mauritanie
bimu dessé ay wèr mu diglé mu né amna lo xamné mi ngi jëm ci réew mi baaxul ku nekk ci yeen na def jouni ya salam ku nekk na nga def jouni ya salam képp ko xamné ni yaang kay def yalla dila li mussel ci li nga xamné li ñew ci réew mi am ñoo xamné ni xamna du ñepp ko def am ñu ko def man mi ci ñiko def la bok par yalla def aba événement bi ma ñew Sénégal jaalé bi ma ñewé une semaine après fekk mom ñibi na jurgal une semaine après événement bi am man fekkewuma événement bi li mom dund nañ ko ak yeneen ak yeneen bëgguma ko wax audio bi dé guddu bëgguma ko wax ak yeneen loolu mom man mi gis na ko ci ku tuti wul jëm kon nga xamné xamna ko pour ngeen jëf isne mission bobu waji militaire bi naru ci won bok mom bokul won ci ñi warona dem bokku ci won am benen way bu warona dem koku fekk def mu tawat ñu ne ki sama frère bi ne ñew dem à sa place koku dal di dem kon xam nga loolu la yalla dogal ko mom mi nga xamne mom mo ki warona dem demul kele mo dem bi mu deme nak par yalla def accident bi am mom mu dess fa am safar bi ma joxone mo ne mo de ko diwu sa yaram bes boko diwu de ko diwu sa ya de ko diwu mo rek lama ko waxe de ko diwu waye tuti wul borom jëm la borom jëm la am yaram am ma mom ay biram dafa doy war dal amna lo xamna bëgguma ko wax sax ci vocal de bëgguma la ko wax waaw nga xamna xamna ko ñëwé né mëna ñëw dem maniko yi man ñëwuma sédé yalla wallahi maniko li ñeen di wax ci mom atta nañu dem rek mu wax ci ñun ay yo xamna ni mu ne ñëw rek force ñu bañu dem waye amna ñu ma andalon waye man rek la ci jox safara man kessé la ci jox safara am benn way bo xamne ni waji di ñew ku goor koku laata muy egg duggul ci biir kër gi de dafa ne kenn ci bukk neegam yi nekkon fofu mu nekkon waji di ñew amna kuy ñew eggul ci kër gi bu mu yeksi ki sobe kessé la bu mu yeksi ci man ni dal di koy gattandu ni ko delu señ bi neena bul yeksi san salam ay mbiram yu doy war la ay doy war la mu joxe dog bobu ne ku nek ne def jouni ya salam ku ko def yalla dina la mussel ci li ñew ci Mauritanie ñi ko defoon man mi ma ko defé tacc ak sama tante gañu ma dem ties ma demé ties ci la événement bi am on fekke wu ma événement bi yalla mussel ñu ci ay mbiram lu yéme la lu yéme dinañ joko yow fiix nak bok na ci nga dajé lenn ci gaay yi mel non wala ñu xawa mel non bu ko defé doto am sikki sak mukk moy li señ tuba wax ni wala wuliya adilla tasfihi li sikki wa dini sahibi ndax bari na lo fekke ñi diko warante wala ñi diko sikki sak yow mi sun borom def nga fekke won jëf sangam wala nga gisul nit sangam wala nga gisul jëfum do sikki sak mukk yow bu adina bepp neewon li am rit yow do ci sikki sak mukk kon wala wuliya adilla tasfihi li sikki wa dini sahibi tawfiq la am ñi nga xamne dajé ñoom kon tawfiq la